ngeen jëlee ko kër baay ma walaay xel mu manqué tax ngeen jëlee ko kër baay ma walaay xel mu matade tax ngeen jëlee ko kër yaay ma walaay yore jabar waru laa tax nga foog ne yaay seef ma walaay ndekete yore jabar waru laa tax nga foog ne yaay chef ma walaay loxo yi yore jabar waru laa tax nga foog ne yaay chef ma walaay seef mi jabar waru waru laa tax nga foog ne yaay chef ma walaay ba ngay ngoro lu mu wax yang ko naa yaway seef émission Tégal ngeen ànd ceeg Darou Alim Store ak seen agence de communication Cocorico. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه وأمته وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi fu ngeen mën a nekk di ñu topp ci seen chaîne Almanara TV ci jotaayub Tégal noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalal di xamle rek ne dikkaat nañu ci jotaay bi nga xam ne dara taxu koo jug lu dul fàttalante ak nafaraat lu jëm ci biir kër muy yi nga xam ne way dencante yi war nañ koo séq te war ko rafetal mu mel na nag fàttalikuwaat lu mel noonu ak nafaraat ko mel na ne fii jamono toll soxla na ko te loolu sax moo waraloon indi jotaay bi te lay firndeel loolu mooy fii jamono toll gis nañ ne àddina bépp ñi ngi daw léegi jëm ci loolu ñenn ñi di ko def ci anam goo xam ne ay ndaje lañ koy def di ca waxtaan ñenn ñi sax àgg ci di ko def ay formation di ca tàggat nit ki ba di ko ca sax jox ay diplôme ba loolu sax tax na léegi fu mel ne Malaysia nga xam ne benn la ci réewi jullit ñi ñoom àgg nañ ci nit ki léegi du sañ a dugg ci néegub sëy yoon du ko may moo xam góor la wala jigéen lu dul ne dafa jaar ci formation boo xam ne dañ ko cay formé bu noppee ñu jox ko luy wane ne loola am na bu loola amee nag yoon door ko mën a may muy dugg ci néegub sëy te loolu it ñoom mel na ne wax nañ ne amal na leen njëriñ ndax biñ tàmbalee loolu gis nañ ne tàqalikoo yi daan am ci biir néegub sëy yi muy tas yi gis nañ ne wàññeekoo na bàyyikoo ci 30% yu tegal ba fi mu ne nii mi ngi ci 8% loolu nag di firndeel rek ne kon ñu baree bari ñi ngi dugg ci biir néegub sëy te lañ ca war a xam xëy na xamuñu ko ca mu mel na nag xam googa bu amee dana waral lu baree bari ci ay teqalikoo ak yu ni mel ci jafe-jafe bañ a am loolu rek nag moo waral jotaayub Tégal bi nga xam ne liñ ci nafar rek weesuwut liñ war a xam ci gis-gisu diine waaye tamit yenn yi ci nga xam ne ay dénkaane la te loola di dugg ci biir formation bi nga xam ne mag ñi daan nañ ko defal ñi nga xam ne ñoo daan dugg ci biir néeg sëy tey nag ñu fas yéene jukki yenn ci ay bind yu gàtt rek xam naa ci góor gi lañ koy jëmale mu bokk ci yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko yabe it góor guy dugg ci biir néegub sëy loolu yi dañ ciy jukki yenn ci yoo xam ne waxi Cheikhul Xadim radiallahu anhu la muy ay dénkaane yoo xam ne daan na ko wax kuy dugg ci biir néegub sëy it muy góor muy jigéen war koo xam waaye nag tey ci góor gi rek xëy na lañuy gën a wax bokk na ci loolu sëñ bi daan na wax ne jigéen dafa am ay melokaan yu ko suñ borom bindee melokaan yooyu da caa bokk mooy jigéen ñaare ak ki mu séqal bi nekk ci biir néegub sëy lu ci bari jigéen dana nuru ku ñàkk yërmande mooy léeg-léeg góor gi dana def lu mu mën waaye mu mel ne jigéen gi du ko yërëm ci loolu mu mel na it léeg-léeg dana def sax moom góor gi lu rëy waaye du ca am cantu ki nga xam ne mooy góor gi mooy jigéen gi it léeg-léeg mën na di bañ a gërëm te loolu it mu mel ne wax ju cosaane la sax joo xam ne ñu bari ci borom xam ne daan nañ ko wax
wane ne jigéen dafa bokk ci ni ko yàlla bindee mooy nit ki lu mu def ci moom ak lu mu bari benn bis bu amee lu ko naqari rek mën naa taxaw ne ko mosoo def dara kon mu bokk ci waxi sëñ bi muy jigéen dafa bokk ci ay meloom du yërëm nit ki du gërëme te day tooñ nit ki it njëkk koo mer loolu bokk na ci jikko yi nga xam ne borom léeg-léeg dana ko bindaale jigéen muy léeg-léeg dana def loo xam ne moom moo tooñ waaye lu ndaw rek ci lay defee li ñuy wax revirement de situation wëlbati mbir mi mu mel ne moom sax dañ ko tooñ loolu mooy day tooñ nit ki ba noppi njëkk koo mer sëñ bi nag bi mu waxee lii ba noppi lam ca teg dafa wax ne jigéen du la yërëm du la gërëm te dina la tooñ njëkk laa mer lam ca teg nag mooy góor gi nag li mu war a xam mooy la tax ñu yëkkati jigéen gi teg ko ci loxoom mooy ñàkk matam te loolu la koy firndeel sëñ bi ne mooy la nga def ci moom ci alal ak nu mu mën a toll bañ jox la ko mu ñëw ci fi yow loola fukkam boo ko yëkkati woon def ko ci càmmiñam la nga xam ne góor la boo ca defoon fukkam it du tax ñu yëkkati càmmiñ loolee yëkkati jox la kon buñ ko yëkkatee moom soxna si jox la ko ci lu yées loola la muy firndeel mooy ñàkk matam mu mel ne kon foofu li ñu fi bëgg xamle rek mooy góor ñi nañuy jéggal lu bare bari jigéen ñi ci yu mel noonu xam ne góor mooy kilifa nag li muy tegtale mooy bu jafe-jafe amee moo war a dalal moo war a lijjanti problème waaye bu nit ki waree ak manqué it moom moo war a wane ak mat ndax ak wuute moom loola suñu borom da ko bindaale ak doomu aadama te li ñuy gën a fàttali foofu mooy wax nañ ne sëy rawatina ci at mu njëkk nit ki dafa war a jàpp ne lu néew rek lu mat 365 ci ay wuute moom dana ca am loolu mooy war naa jàpp ne bés bu set rek wuute war naa am ndax ñu bokkut fuñ yaroo bokkuñ fuñ jaar lu baree bari ci mbir seeni xel ak seeni tolluwaay mën na caa bañ a dëppoo su ko defee nag bu ko jàppee noonu dana tax lu baree bari mu woyof ci moom beneen bi it nga xam ne sëñ bi daan na ko dénkaane mu jëm ci ñu nekk ci biir néegub sëy mooy daan na wax ne sëy de ñaari sart la benn bi mooy naqar wu sax dàkk beneen bi mooy coona yu sax dàkk waaye lam ca teg mooy as gor nag as gor dafa war a doon ku nangoo muñ ay coona waaye ab jullit tamit dafa war a doon ku nangoo muñ naqar kon loolu di ay dénkaane yoo xam ne sëriñ bi daan na ko dénkaane ñuy tënk foofu xëy na ba beneen jotaay incha allahu taala wassalaamu aleykum seen émission Tégal ngeen àndoon ceeg Darou Alim Store ak seen agence de communication Cocorico. bu ko saaga bu ko dóor bul di xaas ci mbooloo walaay de ko yërëm di ko jox ndax dangeen di booloo walaay bu mu rafale bu mu xiif kon yabeel du am yoon walaay bu lu guddee tëri yow soo tëri awal yoon loxo yi bu lu guddee tëri yow soo tëri awal yoon walaay bu lu guddee tëri yow